salaamaaleykum waa Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara leen balaax di leen daralaat ci seen njàngatu bés bi leen ñaan rek ngeen abonné ngir soqali seen bi incha allah waaye njàngatu bés bi ñu ngi koy jëmale it ci waxu yàlla sunu borom mooy lañu waxoon bi passé rek ci ne waxuñu ne lii la ci yàlla namm ndaxte xamuñu li ci yàlla wax waaye ni ñu ko yàlla déggloo ak nuñ ko dégge ñun boobu am solo mu duñ fàtte it dañ waxoon bi passé ci ne wax bu matale la te wax bu matale du ne lañ ca war a déggee waaw lay ndeysaan su ko defee tey ñu ngi bëgg jàng ci bal tu'siruna xayaata dunya wal aaxiratu xayrun wa abqa boobu lañ bëgg jàngat insha allah bal tu'siruna xayaata dunya wal aaxiratu xayrun wa abqa am na feneen bur nga dégg lii wala laaxiratu xayrun laka minal ula kon kuy ànd ak yonente bi rek boobu dag ciy dugg wala laaxiratu xayrun laka minal ula gi pour nga dégg ko mooy tusiroona xayaati dunya axira bi mooy wala laaxiratu xayrun wa abqa xam nga lu tax bal tusiroona xayaati dunya moo tax nañ ci bàyyi xel yàlla sunu boroom mooy bëgg wax ak nit ni ko yëg naa ni foofu ngeen nekk ngeen am ko jaral na leen lu ne yëg naa ni xam nga ci wàllu firig daara bal juum ngeen ni tusiruuna yéen a ngay ëfal la nga xam ne xayaatu dunya dunduk àdduna xamuloon nit ñi wala alaaxira day xayrun moo gën wa abqa te mooy aji des ji firinu daara ji noonu lañ koy jàngate ñoom waaye yàlla sunu boroom kenn xamul lan la yàlla sunu boroom mooy wax ak nit ñi yëg naa ni fi ngeen nekk am ko moo leen gënal lu ne seen dund googu ngeen nekk pour am ko jaral na leen lu ne yéen a ca moo tax tout moyen pour avoir c'est bon moom express idéologie boobu ngeen jàpp moo tax sunu boroom di ñu bàyyiloo xel ci wàllu googu ci ne bal tusiruuna xayaata dunya gis naa ni yëg naa ni ci ne maanaam àdduna jooju ngeen nekk am ko moo leen gënal biñ leen dikk biñ leen di wax ak la ca nekk ngeen am bi daal gënal na leen lu ne waaye yàlla ne leen wala laaxiratu xayrun wa abqa wala laaxiratu xayrun wa abqa lu tax yàlla sunu boroom indi fi xayrun ba pare indi wa abqa gi njàngat rek lañ ciy def waaye duñu wax lu tax mu ndax xamuñu ko waaye yàlla sunu boroom kenn xamul ak faydaam yàlla ku am fayda la
da ngeen foog ni boobu rek moo neex naam am ngeen ci plein droit boobu ngeen jàpp ni muy àdduna goo ngeen nekk laa wax ngeen foog ni boobu day sax waaye déedéet eey àllaaxira te yàlla àllaaxira gi nañ ci teeyaat wala àllaaxiratu gi yàlla indi nañ ci teeyaat àjjana gi ma bëgg ngeen tàbbi yéen ñépp moo gën a neex xayrun moo gën a neex wa ab xoox te mooy sax boobu ngeen nekk c'est éphémère xam leen ko boobu ngeen nekk c'est passager xam leen ko wala laaxiratu nañ ci teyaat wala laaxiratu xayrun ajjana bi ma leen bëgg ngeen dugg xam nga lu tax wallahu yad'u ila daari salaam moo tax yàlla sunu boroom daf ñoo yéene àjjana moo tax ngay dégg wala laaxiratu googu dañ ci teeyaat laa wax yàlla àllaaxira rek la ci wax waaye nañ ci teeyaat lu mat a jàngat la àjjana ji ma bëgg ngeen dugg moo gën a neex xayrun moo gën a neex du passager du éphémère mais c'est éternel vous allez s'éterniser là-bas xayrun moo gën a neex laa wax wa ab xoox te mooy mu la nga xam ni c'est ila abadil abad c'est pas passager vous allez s'éterniser là-bas su ko defee loolu rekk la